Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ñoo ngi nuyo bu gëna sell ci ab julit te gëna dagan moy assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ginaaw bi ñu nuyo ba nopi di sant yalla sunu borom ak sangam bu tedd ba alayhi salatu wassalam di delo njukal Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñi ngi am mbégte nak ak contentement bu maga mag ci ginaaw bi ñu sunu borom defale ak jappandal ak katan bañu fekkeeti suñu bis bi di laylatul xadr gi nga xamni ñun mom lañ am wa Miftahoul Sahada sop Serigne Saliou ñu di ci am mbégte ak contentement te di ci sant ñepp ñu ko daan andal. Bu ko defee dañuy ubbi rek dafa melni wax ji dañ ko mënta ñak def ndax dañ ci am ndigal waye am nañ ci kilifa moy jëwriñ ji suñu ginaaw di jëwriñ Abdou Mbacké mom melni ni saa yuñ ko xasse gis rek ñun dara waratuñu waye lepp lo xamni am nañ ci ndigal ñu def ko nim ko bëgge rek melni ni bëgg nañu jallale ay cadeau cant ak ngeureum ak yaatal mbekté muñ am ak contentement bu reuy reuy jëmele ci képp ko xamanteni yaa ngi téwlu tay and ak ñun ci bis bi mu melni fofu rek lañuy teunk suñu cadeau jox suñu kilifa suñu jëwriñ Abdou Mbacké mu daldi def li nga xamanteni mom moy jallale message bi nga xamanteni daanako amal manam at mu ne. Assalamualaikum warahmatullah. Bismillahi minas shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala adil amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ñoo ngi nuyo ci turu daaira Miftahoul Sahada soppi Serigne Saliou Mbacké fi ci Mbacké Palen ci njital Serigne Mohamed Thiam mi jëwrinu daara ji diko siar di siar mboolem mbokki talibé yi di sof suñuy kaddu rek ci kaddu yi serigne Baye Ngagne Diak ci fasiyene leral li nga xamanteni mom moy li nga xamanteni mom na daara ji doxé ak ndogu yi nga xamanteni def nañ ko ak laylatul xadr gi bis bi nga xamanteni amuñu luddul mom kon bu ko defé dañuy téwlu rek inshallah wa ndog yi day lo xamanteni man na ne ciosan la ndax ku xam yoonu murid xam ni mi doxé xam ne ndogu togg ñam joxé yag na fi ngir ba fi serigne bi nekké yalla dogal suñ borom may ko mu and ak jambar jo xamantene ju mat jambar la di Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina bis ñew mu sant ko ne ko wéru koor nga ñew na nga mako xarul amna gan gu tedd na nga mako xarul ta teralal mako ba mu fi bayiko nga xamantene nenañ ca boba ba serigne bi génné da laaj ñaata fan la tay ci wér wi ñu ne ko ñaar fukki fan ak juroom ñent mu daan ne kon Serigne Bamba nee na bu subaa weer wi dana feeñ naay togg ay ndogu di ko yëg kon ndogu moom lu yàgg fii la daara ji nag yàlla dogal ñetti at wala ñeenti at ñu ngi koy def lu ko jiitu nag dañoo amoon bis boo xamante ni muy bisu laylatu xadar bi nga xam ne sunu bisu bopp la ñu di ko def ànd kook sunuy mag ak sunuy nijaay ak sunuy moroom ak sunuy rakk ba yalla dogal ñu dem tay ba diko and ak suñu rak ak suñu doom ak suñu jarbaat ño gone yoy nak ño dem ba xamne bis bi waratu ñoo yam ci di togg ay xéewal reer mba xëdd rek diko ki waye war na ñoy def ndogu yo xamantene bu jotatee danañ ko mëna def ba wa koñ bi yépp ñew teew fi diko def ci kon lolé day lo xamantene luñ roy la bu yag ko fe fekk waye nak ci seen xel mu rafet mo waral gone yi ne nan ko tambali ñu def ko daawati jéeg def ko daaw jéeg def ko daaw def ko ren ñi ñaan yalla nan ko def ay at yu bare bare programme bi mom yag na ndax day bis bo xamanteni jëkke wutoon ci laylatu xadar ni rek ndax amon na Miftah ku ko xam xamé na ko bisu bopam bo xamanteni daana ko def bu ma juumut ci wéru novembre lan ko daan def wala décembre daan ko def diko def ba def ko ñaar ba ñetti at tomanteeg nag daanan dundal laylatu xadar fii ci buntu kër Baye Cheikh Amar di ñaan suñ borom yok ay leeram
te gisale ko sëriñam bu tedd ba mu doon liggéeyal àndoon na ko ñun ñu daan ko def foofu daan ko ànd ak waa koñ bi yëpp daan ko dundal buñ ko daan dundal dañ daan dem ba 2 heures 3 heures ñu ñaan dem ba mu yàgg ñu di ko fanaane ba tey mu doon suñ bis boo xamante ne ko xam Miftan xamee koog laylatul xadar. waaw liggéey bi moom alhamdulilahi la ñuy wax ndax nun sant rek a nu war ndax loo xamante ne daa nga dajale ay 2 fukk ak ñeen fukk boo demee ba ay ndaw yoo xamante ne kenn amu ci fanweeri at di yëkkati ay xéewal yu bare di ko ci def te seenu xër ak seenu bëgg rek waral ko maanaam ñu yëkkati seen alal di yëkkati seen lépp di ko def donte mënuñu ko waaye heure bu jubee boo xoolee groupe bi da nga xamante ne murid yi moom jaayante bi ñi ngi ci bu baax a baax dañuy jox si seen i sas ba pare wër bi di ko di jaayante kon foofee da naan jafe-jafe amu ci xañ na coono bànneex lay doon akok sant ak di ñaan mu yokk waaye waruñu cee gis benn jafe-jafe ndax murid mooy doxee noonu ndax kenn ku ca nekk ci mbooloo mi rek jàpp nga ne yaa gën a bëgg sa morom yëf yi ngir mu dox kon ñu ngi leen ciy sant bu baax ñoom tout tànk yi nga xamante ne ñoo ànd ak ñun ci sunu ginnaaw ànd ak ñun ci liggéey bi te gën nu koo bëgg ndax lépp ñoom la waaw lépp ñoom la ginnaaw suñu jëwriñ ji nga xamante ne moom la ñuy àndal kon jafe-jafe moom xañ na am yéene bu déwénee mu gën a yokk at mun romb rek ma ñuy dëdmal gàccaal at mooma lay doon waaye du doon loo xamante ne ndax lum tàmbalee rek danañ xeeb buñ ca yeggee danañ xam ne sëriñ bi dëbb nañu kàttanug zahir ak goog baatin ba liñ ca bëgg ñu am ko nu kawee suñ jort sëriñ bi rek ngir dëkk ak ñoo xamante ni dañuy sunuy ndey di sunuy baay di sunuy nijaay di sunuy mag te gën noo bëgg li ni def gën a am yittey barab bii ñu nekk ndax barab bi ku ko xam cosaanam ay année 93 94 15 jëm kaw xamoon na ne fii moom moo doonoon cosaanul buñ daan def lu ñu daan def ci mpo fii lañ ko daan defee waaye nag ginnaaw ba fi Serigne Saliou duggee ba dimbali ñu defal nu ay tawfeex yu yaatu soppi gone yëpp la sëriñ bi waxoon ne nan ma jox ndaw ñi ma def ca ñoom la sëñ Tuubaa defoon ca mag ña donte yelloo ma ko ma barkeeloo ko xaj na barke boobu moo wàcc ci barab bii rek ñu tuddee ko albuqaatul mubaaraka rek kon waaw noonu rek lay demee jërëjëf sëñ moo sawa daara ji mooy daara joo xamante ne mag ñi nga xamante ne ñun ñoo bokk koñ bii ñuy suñuy wayjur daanaka boo ndaw loo fi gis rek ndax fii boo xoolee xam nga ne tout tànk yi fi nekk te matalaguñ fukki at wala fukki at kese bari nan fi la leen di indi fii ba ñu yëkkati seen addiye di ko def xam nga tout tànk yi moom liggéeyuñ kon mag ñooñee ñoo leen dooleel ba yëkkati addiye jooj di leen jox xañ na teewaay ba mën naa bañ a doonee noonu waaye seen lépp a ngi teew seenu ñaan mi ngi teew seenu jëf mi ngi teew te jëf ji sax moo jiitu ñaan gi waaw xanaa ñaan gi da koy gunge rek ñu di leen ci sant di leen gërëm buñ ci tuddee suñu baay Taala Badiane tudd sëñ Mor Fall ak suñ yaay taxe Amar ak Ndey Kaolack ak sunu wayjur wi fiy jógee barki démb rek yàlla na suñ borom yokk ay leeram soxna Jaara Suwaare mu yàgg koo ànd ak ñun nag depuis ba mu bis bi tàmbalee ba nëgëni saa yu nekk mi ngi ko daan ànd ak ñun waaw ci biir ak bitti nag daan ci def alalam daan ci def kàttanam daan ci def léppam kon bu demee ba tey jii mu jiitu mbooloo mi ñëpp danañ ko ñaanal te danañ ko gën a yaatal ci bu mbooloo mi teewee incha allah noonu daal la demee sëñ Moustapha noonu daal suñ borom dimbali nañu mooy suñuy kilifa yin àndal bokk ak ñoom koñ bi xam nañ liñ ne ñi ngi ñu ci soññ te soññe gi mooy laxasaayu ànd kook ñun ba buñ gestoo rek duñ ci wéet duñ ci rëg-rëgi duñ ci tiit duñ ci def dara ñoom nag ñooñu dooleel kon ñu ngi leen sant ba waaw yaakaar naa bëri wuñ nag boo doon xool buñ doonoon téeméer mën nañ ne juróom-ñaar fukk yeeg juróom ñëpp ñi ngi ci mbooloo mi xaj na ñi ñëwagut it xaj na dañoo tàbbiseegut rek waaye daara ji moom ibbil nañ seeni buntu ñëpp te daanaka boo xoolee ñeneen ñi ciy toog sax ci bitti nekk bañ a ñëw boo xoolee seenub tàmbali fii la woon ci daara ji xaj na daa am yeneen yitte yoo xamante ne da leen a gaar ba mun noo tàbbi ci mbooloo mi waaye heure buñ demee ba mën a tàbbi ci mbooloo mi rek incha allah danañ tàbbi ñu ngi leen di woowaat ñoom ñëpp di xam ne lii seenub liggéey la ndax liggéeyub sëñ Tuubaa la amul mag amul ndaw amul góor amul jigéen jommut kenn nit nag ñëpp ko war a def kon ñu ngi leen di woo ñu ñëw tàbbi ci mbooloo mi ànd ak ñun liggéey bi ndax loolu rek moo ñuy jariñ
waaw ginnaaw bu ñu nuyoo ci turu daara Miftahou Sahada di nuyu mbokk taalibe yëpp di ñaanal suñu xalifa Serigne Mountakha Mbacké sama borom yàggal ko fi te wéral ko Serigne Amdi Khady ñoo ngi koy ñaanal xalifa Mame Cheikh Ibrahima Fall yàlla yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njabootum Cheikh Fall gi yëpp ak mboolem njabootum Cheikhul Khadim gi yëpp ak ñun taalibe yëpp barke Serigne Touba Moustapha li nga laaj bu am solo la fii nag programme nañ fi xasida waaye su ma yeboo sax dama naan xasida ko sos waaw su ma yeboo loolu laay wax ne xasida ko sos kon ay kuréel moo fi nekk yoo xamante ni ñoo war a taxawee guddi gi ba mu mat incha allahu rabbi waaw boobu dañ koo def jaglee ko tuddee ko fulku bi di ci barkeeloo ndax dañ koo def jataay boo xamante ni saa su nekk buñ ci yegsee ci at mi di laylatul xadr waxtu woowu daañ ko amal murid yëpp wàcc di jàng alxuraan di jàng xasida boole koog ñenn ci mbooloo mi yëkkati seen kàddu moom maanaam rajas ci xasida boole ko ba dog jege danañ fi amal tamit aw waxtaan woo xamante ni chaque année danañ ko fi def ngir gën a dàgg nit ñi ci bisub laylatul xadr ak njëriñamu làmboo bu dog demee ba gën a jege nag ñu door a jekkandi jublu ci ndogu buñ noppee daal di door a jublu ci programme bis bi. waaw bu baax a baax incha allah programme bi moom ni muy tëddee mooy daara ji dafa formé wu ak xasida maanaam daara ji dafa tàmbalee xasida ndax jëwriñ Mohamed mii ca ndortal daara ji dépp mu fi ñëw moom li ko dugal ci biir daara ji sax moom jëwriñ ji mooy mën naa ne xasida yi la ndax boobu yittewoo nañ ñi fi nekk man sama classe gi nga xam ne xañ na seen xam-xam demee wutoon noonu sëñ Mohamed ñëw ci biir daara ji di leen dimbale di leen teete ba yàlla sama borom dogal ñu am ci tolluwaay bu kawe samp fi ay kuréel yoo xam ne dañuy yëngu ci xasida 1 ba 2 ba 3 ba daanaka sax ëppoon na ko demoon na ba 5 su ma juumut waaw kon mu mel ni daara ji moom daara xasida la ñu sos kuréel yooyu yëpp nag wut ay jëmm jox leen ko ñenn ñi yor kuréel yi ñenn ñi yor kuréel yi ñu doxal bu bis bi ñëwee kuréel yooyu ñoom ñooy rangaloo yor bis bi yëpp programme bi yëpp ñoom ñoo koy fas yéene taxawee ba lépp mat noonu lay doxee.